Sonko bëggoon a def moom moo def non du mën a dem Macky Sall bi ñu ko falee 2012 ki nga xam ne moom la faloon premier ministre Abdou Mbaye la n'est-ce pas Abdoul Mbaye waaw moom assemblée bi mu fekkoon waa PDS ñoom ñoo amoon majorité assemblée nationale defuñu déclaration de politique générale Macky Sall dafa tas assemblée boobu noonu demaat élection gagné ko ci lay Abdou Mbaye doo ko ñëwaat toog na lu tolloog 6 mois doo ko ñëwaat def déclaration de politique générale te pourtant jamono jooju loi assemblée nationale li mu waxoon mooy buñ la falee 3 mois maanaam lu tolloog 100 jours 2 mois et quelques 100 jours boo toogee da ngaa war a dem defi sa déclaration politique générale maanaam loi moom moo ko tënkoon waaw léegi ma ñëw jamonoy Sonko bi mu ñëwee loi tënku ko c'est parce que bu ñu fàttalikoo bi ñuy dindi premier ministre muy Amadou Ba dañoo supprimer woon poste su premier ministre li nga xam ne moo ko waroon a accompagner di loi yooyu noonu article yooyu dañ koo supprimer waale loolu moo taxoon Ousmane Sonko amutoon diir bu ko neexoon mu toog ñaari at yoo xam ne du def déclaration de politique générale Ousmane Sonko toog ni leen soppi leen ko ba pare ma doo ko ñëw ñu dem ñu soppi ko ñu may jàpp ñu dem ñu soppi ko biñ ko soppee ba pare dégg nga li politiciens yi nga xam ne mooy waa Benno Bokk Yaakaar doon wax bu ñëwee dañ koy fiiri tak ñoom amuñu woon pas-pasu maanaam amuñu woon Sonko ñëw ngir yebbil leen projet bi de li leen yitteel mooy Sonko ñëw jàkkaaroo seen kanam ñu wax ko comme na Adji Sarr doon def ak Ousmane Sonko si koroog bañ koy atte loolu moo leen yitteeloon ñëwuñu woon ngir daggasante ak Ousmane Sonko loolu nag bi ñu demee ba Diomaye xam ko Diomaye mais li ñëpp si d'accord Diomaye dem li ko loi may moom la ko def moom la def loi moo ni ko bu ensemble amee ñaari at bu la neexee bi mu bindee conséquence na dañu ko mënoo koo tas tant que amul ñaari at bi ñu àggee le 12 septembre mu am si droit def ko tas léegi nag li ñuy xaar mooy ñu dem élection législative bi bu ñu demee ba ñëw ñu am majorité wala ñu ñàkk am majorité Sonko mu koy neex mu koy naqari day dem defi déclaration de politique générale mu ngi noonu mbokk yi élection législative yooyu noonu tabarkalla yéen ñi nga xam ne yéen a féete Touba rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a féete fii ci Ndaamaatu wala fële ci Ndaamaatu laay wax ki nga xam ne mooy Mame Mor Dieng xam ngeen ni ki nga xam ne mooy président wala ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Thioro Mbacké ndax xam naa ni étiquette yi mu am yëpp étiquette donga daaraa ko ci gënal waaye Serigne Cheikh Thioro Mbacké Mame Mor Dieng na sa xel dal ci moom ndax li tax mooy Ndaamaatu li muy bëri mbooloo ñu ngi ci ginnaaw Mame Mor Dieng bu nee weex na ñu ni weex na bu nee ñuul na kukk la ñuy wax bu nee xonq na ñu ni cur tabarkalla man politique ma waaye Mame Mor fu mu far falaa far Mame Mor Dieng parce que li tax mooy day jàppale Ndaamaatu tam Ndaamaatu wala léegi d'abord nekkul fi Ndaamaatu askan Ndaamaatu fi nga toog nii d'accord mais Mame Mor foog mu dëbbal ko parce que kooku moom vraiment lu mu def dagan na da nga koy dëbbal daal mais yow léegi waa Adji Sarr moom nga tudd léegi fu mu dem xaw ma ko de dëgg yàlla moom mbiram daanaka radiyallahu anhu de nin na xaw ma si dara ci yàlla c'est que yéen nag kaay ma wax la benn affaire man problème bi ma am si seen parti Pastef man bokkuma Pastef non retiré loolu ma bokkuma Pastef léegi parti Pastef man du ma politicien na leer d'accord léegi en tant que chroniqueur léegi man problème bi ma am si parti Pastef mooy chroniqueur ñoo gën a fan Pastef dama am sama benn xarit boo xam ne dañuy waxtaan lu bëri moom moo nekk directeur rajo Walfadjri ak télé bi muy Moustapha Diop yàlla dogal ñuy waxtaan lu bëri maanaam dama koy gis moom bu ñu def keppaar gi moom maam Biram ba ci ki nga xam ne mooy Pape Makhtar dama gis ñoom daal ba ci Ramatoulaye Sarr mi fa nekkoon nga xam ni maanaam day wax dëgg nii rek dëgg yenn saa yi mu ni état bi moo am fi nangam yenn saa yi mu ni nangam dañ ko jëlee foofu dem yóbbu ko fële ca dañ ko maanaam dafa am ay jafe-jafe daal ba far mu jóge fa dem fële ca RTS léegi te boobu noonu Macky Sall moo fi nekk léegi jamono yooyu noonu nga xam ne bi mu fa jóge dem gaa yëpp dañ ni président bee ko xëcc c'est-à-dire da nekk lu Ramatoulaye Sarr bi mu dem RTS Macky Sall wàcc na de boobu wàcc na wàcc na Ramatoulaye Sarr bi Macky Sall wàcc na kon man prêté wu ma ci attention mais dama gis ni léegi ba ci chroniqueur yi journaliste yi képp koo xamante ni wax nga dëgg nii rek ñun la ci waa fee nga far waa APR waaw kon kay léegi yow nangul ni waa Pastef ñoo am dëgg ku wax dëgg ñu ni fee nga far kon waa Pastef ci dëgg lañ nekk déedéet mais yéen tamit ku ñëw ku neutre dama ni ku neutre waaw ku neutre dañ naa ko APR nga far damaa juum inversement bi laa bëgg a jël ku wax dëgg ñu ne ko Macky Sall fii nga far waaw mais dëgg la yàlla bëgg non waaw alxaqu min rabbi waaw léegi di nga ni ku wax dëgg Pastef lañ wax ne léegi ku wax dëgg gi boo waxoon par exemple moo woote woon ci rajo daan Ousmane Sonko moo tooñ wala nangam ak nangam dañ naan yow Macky Sall nga loolu mooy dëgg non dama lay laaj Ousmane Sonko moo tooñ loolu mooy dëgg déet parfois moom Ousmane Sonko génn saako waaw non dama ne la man duñ ko gis xaw man li ñuy tuddee ay chroniqueur man sax bëgguma nekk chroniqueur yow lan nga borom xam-xam bu toll yow nga naan bëgguma nekk chroniqueur non man du ma chroniqueur xam nga lii gars yi di def nii lii laa mais cadreur da am xam-xam non dama ni man li gars yi tuddee ay chroniqueur ci télévision yi ak site internet yi ak yenn certains journalistes yi
des fois dañuy dugg ci wàllum fanatisme ba perte li leen taxaw na jóg. Abdou Diallo mi nee na waa Pastef nga bokk de. kaw de mi ngi tooñ mosuma gis xaw ma ko Abdou Diallo en tout cas mosuma gis nii ci commentaire yi nee na waa Pastef nga bokk. ñoom ñii xam ma ñoom Babacar ñi xam nañ ni man duma Pastef mosuma dem si manifestation Pastef wala bu kon couvrir événement ba moo may yóbbu. ak taxal ma am maanaam Salihina TV bi defe naa nee na moom. kooku moom yow. kooku 7 mois kenn mënu cee defar réew. effectivement. wax na dëgg. waaw wax na dëgg. di. Sénégal lu tolloog Sénégal laa boo demee États-Unis gi ñaari at mënu koo defar. si mais li ma la wax moo am def je pense parce que nee na Ramatoulaye Sarr bi muy nekk fii Macky Sall parce que Racine Talla la. Macky Sall moo ko fa yóbbu kon wax na dëgg mais li man li ma bëgg a wax mën nga wax dëgg it parce que lu tax mooy Macky Sall jóge na fi lu yàgg Racine Talla nekk fi effectivement mën nañu wax dëgg mais li ma bëgg a wax de si yenn certains chroniqueurs yi waaw kay ñooñu des fois dañuy wàllum fanatisme da leen di yóbbu ba ñu perte métier bi leen taxaw jóg. billaay instel foofu xam nga ngir nekk chroniqueur dafa am yoon xam nga tey ñi nekk ñaan dañuy wuyu ay chroniqueur yëpp duñu ay chroniqueur dañu la balaa nga koy nekk faaw nga nekk faaw nga def fukki at ci métier bi journalisme. waaw kon de ñi mën nañ ko def moom ndax xam naa leen plus de. beneen bi stop aussi beneen bi stop aussi day fekk nga am xam-xam ci yenn matières yu bari. ci politique ak li nga xam ne moom mooy doxalum réew ci lu bari. mais yenn chroniqueurs yi ngay gis wàllum fanatisme rek mu leen yóbbu. waaw mën naa ko wax nag ci ñëpp ñi nga xam ne dañuy défendre Pastef ak des fois dañuy dem ba dugg ci loo xam ne seen yoon du ci tey da laay seetaan benn chroniqueur bu nekk ci banc public waa Sénégal. waaw Cheikh Ousmane non du Cheikh Ousmane ki ci des Mansour. waaw mu ni des fois ngay gis ay chroniqueurs yoo xam ne. liñ leen xam maanaam mosuñoo def journalisme. waaw xamuñu luy wàllum ban journalisme li ñii ay maçon la ñu woon. wallaay loolu ñii leneen la man mën naa citer Kader mi nekk Sen TV ak yeneen ak yeneen. mais dañ leen di jël quand que man nañoo wax wala nanga ñu jël leen teg leen ci xam ngir ñu défendre kenn. man du ma dëbbal kenn awaram. ñu koy waxee arawam. nekkuloo fi kenn nekkulu ma fi kenn parce que nit ki nga xam mooy toog boo toogee ci Sénégalais yi di la déglu. da nga war di wax loo xam ne. moo nekk dëgg. bul xool ku naan la yow fii nga far wala faa nga far. mais défendre dëgg. bu Ousmane Sonko jàddee yoon. nga ni ko premier ministre da ngaa jàddu yoon. bu président Diomaye jàddee yoon nga ne ko yow da nga jàddu yoon. nii que bu Macky Sall jàddee yoon wala bu Bougane jàddee yoon nga ne ko yow da nga jàddu yoon. mais yenn chroniqueurs yi dañuy topp benn fanatisme ba du ñu gis dëgg gi nga xam ni moom la ñu war a teg président Ousmane Sonko wala soit du ñu ko dëgg gi nga xam ni moom la ñu war a wax Bougane loolu nag moo bari ci télévision yi ak ci site internet waaw léegi li leen Macky Sall doon def yëpp kii nee na ma man journaliste APR la kii sa gars yi naa ci fital kenn de léegi man coow li ma am problème bi ma am mooy damaa gis ni léegi Ousmane Sonko léegi mooy Bougane mooy Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye non Bougane moom Sonko Bassirou Diomaye Faye mooy Sonko bu Bambey. dégg nga dama lay expliquer Ousmane Sonko mooy Bougane. déedéet Ousmane Sonko du Bougane Bougane du Ousmane Sonko. xam nga loo tax ma wax la ko. waaw damaa xam ne lu tax ma ne léegi Bougane mooy Sonko. Sonko bi fi Macky nekkee. dafa sonnoon. waaw Bougane Sonko nekk fi mu sonn. non te yàgg naa. Bougane jàppale ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. parce que li tax non du ma la may nga àggal c'est parce que. Bougane du Sonko du xam nga Ousmane Sonko. Macky Sall bi ñu ko falee 2012. Ousmane Sonko def na fukki at ak juróom. ci administrative bi. nekk impôt. bi Macky Sall ñi koy fal 2012. dafa fekk Sonko ci wàllu impôt muy liggéey. bi Macky Sall toogee 2012 2013 jàpp 2014. Sonko di gis liy am biir impôt. waaw mu commencé di génne mbóot ya fay nekk. te foofu dafa am ay secret nag. même télé bii nii dafa am ay secret yoo xamante ne bii ni nga ko xamee ma xamee ko ni Babacar mi xamee ko ni caméraman mi xam nga du lu ñuy génnee. fii nga nekk nii. fii nga nekk nii xam nga métier mi dafa am secret fii nga nekk nii. tey boo gisoon sëñ Modou di def loo xam ne naka sutu noonu la ci biir liggéey bi. da nga koy bàyyi naan ko secret la. non dañ koy waxtaanee àllam yi ab ba noppi. loolu moo baaxut. déedéet. waaw mais lépp loo gis am na règlement intérieur. waaw luy règlement intérieur. mooy dafa war na d'abord Amadou Ba mu nga fa woon. bu dee jamono yooyu ma nga fa woon. mais loolu la njëkkee ñaata yoon la Ousmane Sonko wax ni Amadou Ba yàgg naa jaf dara mën na ko lii tegal. Ousmane Sonko moo ko wax. waaw may maagalee Ousmane Sonko moo ko wax. mais mën naa am amul waaw ay nit ki ci ay waxam rek nga mën a jàpp. déedéet Ousmane Sonko nag wax na fi mu dañ de. may maagale 2014 mu di ko génne. ba 2015. si lay Ousmane Sonko doo ko taxawal parti Pastef. ma ñëw de 2015. te booba Sonko nekkutoon politicien buy critiquer du woon politicien. da doon génne li amoon biir impôt di wax ne lii jaaduwul. da wax dëgg daal waaw daan wax dëgg nekkutoon politicien.
ba 2015 ñu taxawal parti bi sax taxawalu ko ñoom Abbas ak ki nga xam mooy Birame Souleye ñoo ko taxawal woo ko si ba si président Diomaye kon parti bi Pastef gi kii créé wu ko non ba mënee créé wu ko mooy xalaat bi mi mën a yéen ngeen am xalaat woo ma ñëw noonu la Sonko ñëwee biñu dikkee ñu def ko njiital parti bi comprendre nga bi ñu àggee 2017 ñu raje ko ñu dàq ko boo xam ne teguñu ko fenn rajo ko définitivement dootul liggéeyati si wàllum administratif fële ca impôt yi domaine maanaam jëlee naa impôt mais dootul liggéeyati si wàllum administratif dañ ko rajo woon définitivement Sonko tàmbali di liggéey jamono jo ba tey génnagul yenn maanaam xeetu liggéey politicien bi mu def ba 2019 nag bi mu demee élection yi natt boppam moom waxoon na sax ne bi may dem élection yi xamoon naa duma gagné mais damay natt sama bopp 2017 sax la tàmbalee si élection législative yi mu gagné ba wax la lu neex xamal nga ci 2019 maanaam Abdou Diallo mi nee na ko am xam-xam nga mais da ngaa far waa réew mi moom loolu boo waxee dëgg ñu Abdou Diallo la mais Omar Faye mi xaw ma leeral askan wi la xaw ma mais nee na am na secret yoo xam ne kenn du ko waxtaane kenn du ko wax quoi ci kaw est-ce que waxul ne Ousmane Sonko kon tamit daa génn non bokkut ak yooyu dafa am lu ñu tuddee secret métier mi journaliste sax dafa am secret loo gis si àdduna métier yoo gis dafa am secret am na si ay secret yoo xam ne boo ko génnee si penc mi mën na jural jafe-jafe lépp d'accord naa si loolu quoi mais am na si secret yoo xam ne mooy nit nga dénk ko ay milliards muy luubal mi wala nit ki di falsifier ay papier ngir bëgg a teg loo si ay këru jàmbur ak yooyu noonu mais loolu loolu moom léegi ma àggale foofu noonu Sonko 2017 mu gagné prévoir le dem Assemblée nationale 2019 mu ñëw élection mu dem élection présidentielle génn 3e boobu la Sonko nag commencé radicaliser bi si mooy bi ñu gisee que ni Macky Sall mi ngi koy commencé di teg loo xam ne du yoon da ko commencé def mais tey Bougane Sonko dañuy bëreet 2 mois lañu am 2 mois Bougane def conférence de presse dal si non may mam ñëw dal seen kaw si loo xam ne non may ma te Bougane buy nekk di ŋàññi du génne yenn fee xam nga Ousmane Sonko mënoon nañu ko wax di jamono yi mu doon def nekk si débat di génne ay fee la doon génne ay chiffres la doon wax mais yow Bougane fan nga ko mës a gisee mu wax chiffre ay nenu baaxal 150 lay jar ay saak bi mu yore 3 millions lay jar mais loolu du politique saaku kan saaku président président Diomaye ji ci ay détails yu ñàkk fayda yoo xam ne daawoo si dégg Sonko am nga li ma lay waxte noonu ñun Ousmane kii Bougane bu mu waxee nenu baxal 150 lay jar barke alxuraanu karim billahi wal kitaabi xam nga ñi jëral lu ñu ma fen moom politiciens yi maanaam instant yi nii mbir yoo gis ci boutique ba ci nen boobu noonu jërul lam daan jar dam daan jar fii ci boutique yi yaa ngi koy jënd di ko déggee sa gis naa la nga tiim léegi daanaka tablette wax naa la léegi réew buy doog a jóge si ay loxo dem si yeneen loxo faaw lañ fa fekk faaw mu prix bi commencé yokk mais ñun non c'est parce que xam nga la téyeeguñu réew mi comme ba tey état bi nii téyeeguñu réew mi lu ñu def réew mi nii ñoom non téyeeguñu ko xam nga téyeeguñu ko mooy gi nga réew balaa nga koy téye dafa am ay loi yoo xam ne moom nga si fekkoon faaw nga soppi ko yenn yi nga yeesal ko mais ñoom mënuguñ koo def ndax projet bi nga xam ne moo war a accompagner réew mi génneeguñ ko maanaam projet bi génn mais déclaration de politique générale bi nga xam ne moom tey budget bi nga xam ne moo war a accompagner nguur si mooy budget 2023 bi woteeguñ ko maanaam dafa am réew nu muy doxee noo xamante ni bi par exemple tey ki nga xam ne mooy président bi mu bëggee tas assemblée nationale bi deful A ak B salaamaaleykum maaleykum salaam lii laa bëgg mu jóge fi gars yi dem waxtaane ko mu jóge fi déedéet defee ko noonu de non xam nga à la limite rek parce que lépp loo gis nii tey jii waaw tey par exemple yu bëri yi am sa kër yow su la neexul da ngay ñëw rek ni waa kër gi damaa bëgg ñu waxtaan ci naam ñu waxtaan ñu dindi ko yaa ngi dégg léegi loolu yëpp mën na am mais Ousmane par exemple tey jii ñoom ñii nii pour jàppale askan bi nga xamante ne bi ñoom ñoo doon daw parce que man ci seen élection yi ci élection waa Pastef yi élection yi passé présidentielle yi passé ci laa gis lu ma mës a gis ay pa ak i maire ñoo xamante ni bii Touba gii lañ dëkk farataaluñu ay carte d'identité parce que Touba ngay dégg loolu kay dëgg la moom voilà ñooñu ñuy def yitte pour jot seen carte pour mën fay jëlee li fi nekk léegi ñooñu noonu ñoon parce que wax dëgg yàlla tamit on a plus de temps à perdre quand même mais ñoom defuñu effort la man de gisaguma ko wàññiwuñu dund gi ay juróomi ay dërëm lañ wàññi xamuma fukki dërëm loolu soo fukki dërëm d'accord maanaam xamuma ñaar dërëm suukar si lañ ci tegg woon ñaar dërëm loolu moom tàng naa jër d'accord dërëm boobu noonu boo demee fekk borom kër boo xam ne këru famille la lu tolloog 20 quelques personnes mi ngi ci biir kër gi chaque jour mu leen di jox mburu boo ko waxee dërëm bi jariñ la danaan waaw léegi mburu mi te par exemple mburu mi muy jënd téeméer chaque jour léegi 50 francs lañ ko ci tegg matu ko sax waaw dama ne la 50 yooyu noonu kii jënd benn man na koo yëg mais kii jënd chaque jour lu tolloog 20 pain biir këram boo ko wàññilee 50 francs yooyu noonu dina kontaan mais daal xam nga mbir mi doo ko xool
ci côté négatif bi mais da ngay xool li mu apporté ñenn ñi xam nga Sénégal wax naa ko léegi nii réew la moo xam ne ngir mu mën a départ ba dem ba sori dina nekk lu jafe ndax dañuy fekk ay détails yoo xam ne du am benn cause benn njariñ bi ñu taxaw si di si pause loolu moo ñu tardeel ñun man de moo tax réew mi buñ naan Bamba ko moom man leen bàyyi leen ko Bamba moomatu ko léegi loolu moo ñu tardeel li fi Bamba bàyyi woon doon ko jàngalee fabbi nañ ko sax li fi Bamba digle woon ñi ko doon jàngalee nu ngeen def ak ouverture yi d'abord sax ubbi tey jàng tey ji Macky Sall bàyyi woon fi daa mel yéen a ngi koy continuer de Macky li mu fi bàyyi yëpp a baax ubbi tey jàng tey musul am Sénégal waaw ubbi tey grève tey sax gis naa ko mais concept bi quoi waaw concept bi ngay wax ubbi tey jàng tey waaw te am na ba taay de yow mi bàyyi déedéet musul am bàyyi non bul wax waay non dafa musul am ubbi tey jàng tey musul am am na kay am na ci yenn d'accord may ma ñëw dinañ jàng am na si ñoo xam ne dinañ ubbi jàng am na si ñoo xam ne jëlee naa élèves ya war a jàngi sax mais professeur yi leen war a jàngale sax duñu fa nekk léegi yéen da ngeen ubbi ba noppi bul wax am yéen ndox quoi par exemple parti bi laa bëgg wax su ma waxee yéen cela veut dire que yow moom bul wax parti bi état bi ngay wax léegi état bi parce que Pastef yoruñu réew mi léegi état bii nii voilà état bii nii maanaam dañoo ubbi ba noppi te ndox mi nga xam ne moo nekkoon ci école yeeg yooyu yan école la école yi bari na waaw d'accord may ma ñëw xam nga ñoom bi école di waaj a ubbi def nañ benn conseil des ministres dañ koo jagleel lépp lu jëm si wàllum ubbi te école premier ministre moo ko doon présider ma annoncé ministre bi yor wàllum éducation ak ministre bi nga xam ne moom moo yore lépp lu jëm si wàllum njàng mu kawe mi ki nga xam ne moom lañ dénk wàllum éducation di Moustapha Guirassy barki démb avant école di ubbi rek defaat na beneen ndaje boo xam ne ak élèves yi mooy bi ñuy wàcc journée set setal bi dimanche bari na ay école yoo xam ne am na ndox mais bari na école yoo xam ne amoon nañ ndox tey génn nañ ndox mën naa si cité rek fii ma nekk rek muy Mbàkke gii nii bari na école yoo xam ne amoon na ndox amoon nañ ñax mais si dimanche bii nii génn nañ ndox mi biñ koy bale setal nañ ko loolu mooy firndeer concept bi nga xam ne moom la président Diomaye amoon muy setal suñu réew da ngay xool chaque weer mbir ma muy tombeel loolu lañ koy jagleel bi mu tombee ak màggalu Tuubaa gi bi mu tombee ak nawet bi dañ koo jagleel sekkati caniveau yi bi mu tombee ak màggalu Tuubaa gi ñu jagleel ko Tuubaa jëmbat garab ak bale dëkk bi mu tombee ak gàmmu gi noonu lañ ko defee bi mu tombee aussi ak li nga xam ne moom mooy wàllum sport ubbiteeg nawetaan yeeg yooyu noonu mu woo askan wi jeunesse bi ak ñi yëngatu si wàllum sport ak wàllum culture ñu balee dëkk bi te ministre bi wàllum culture bi jiite ko woon Khady Diène Gaye bi mu tollee ak wàllum njàng mi aussi dimanche démb si samedi bi noonu lañ ko defewaat mais yi ngeen ni maanaam yéen li ngeen def yëpp gars yi dañ ci d'accord mais maanaam solution daar moom yéen a ko tëlem parce que ndox mi solution daar la laaj tey Touba gis ngeen ko ni mu mel waaw may ma àggale par exemple lii may wax ni boo demee fële ci Ngiraaneen tey jii damay gis ñoom Serigne Cheikh Ndiaye Kamal Serigne Mbol Fall xëy na gars yi bari ñëw nañ fa sax ci waa Pastef yi seet si leen yooyu noonu mais ba léegi dara tey ndox mi dafa bëri ay dégâts solution daar mooy léegi ndox mi mu ñëw fi léegi moto pompe ñëw léegi comme ni ko Bougane defoon ci Kër Massar ba mu fa tawee daaw ak Pikine mu dem fa yóbbu fa ay moto pompe dugg ci ndox mi tollu ko fii xam nga Bougane daa gàtt tubaarkaal waaye dafa dem di yóbbu fa ay moto pompe ba mu ñëwee sax kanaam ak Ousmane Sonko foofu la commencé ba mu naan di wër di wax rek te amoo loo fa joxe ba man dama bëgg nga wax ma solution daar mooy lan mooy solution daar mooy ndox mi comme léegi bàyyi wuñ fi ay canalisation yoo xam ne mën na faa jaar dem bu ñëwee nañu ne ay moto pompe ñu pompe ndox mu jóge fi ñoom dañ koo defut demal Ngiraaneen waaw non dama lay laaj ndax duñ koo defut da nga naan def ko mooy maanaam dem ci benn secteur wàcc ay quelques moto daal da nga naan gisuma ko demal Ngiraaneen ba léegi nit ñi dëkk buñ seen bi ñuy waaj màggal taw bi mu njëkk a taw dikk bi ministre bi njëkkoon di booba sax Diomaye ñëwagul woon Touba wala Ousmane Sonko ñëwagul woon Touba la fi Cheikh Tidiane Dièye ñëw daal di jël directeur ONAS booba Cheikh Dieng moom moo ko jiite woon déployé yëpp wàcce leen biir dëkk bi Touba indi fi ay centaine de moto pompe boo demee Ngiraaneen ñoom duñ ko wax ndax vidéo yaa ngi daw waaw may ma rek ñu ànd ko ci jàkk yi sëñ waaw mais moto pompe imam jooju mais moto pompe lan lay def génnam ndox waaw bu tawaatee déedéet boobu ba léegi laa taw ba mu fi tawoon ba yóbbu ñu coow lii nii amaatawul quand même waaw dama ne la waaw taw ba mu tawoon ba amatu coow lii ministre bi ñëw fi may ma ñëw ministre Cheikh Tidiane Dièye ñëw na fi bi mu jàllee ministre bi yor wàllum famille di Maymouna Dièye ñëw na si ànd ak ministre de la santé ki sant si ñi nañ commenté nee nañ yow da ngaa garaaw waaye da ngaa foofeeti da ngaa garaaw waaye da ngaa foofeeti ñu ànd ak ministre de la santé ànd ak Cheikh Tidiane Dièye bi ñu dikkee ñu yëkkati 50 millions dugal si biir ndox mi ba noppi indi si lu tolloo ko 200 et quelques moto pompe
Cheikh Thioro Mbacké joxe lu tolloog 100 et quelques moto pompe moto pompe wax ma moto pompe yu ndawaan yi de waaw nga ni moto pompe yu mag yi tey boo demee moom lan tas si yëpp tey kuréel googu nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha taxawal di jundatoon li ma nasomoo bu yàggul la fi état bi ñëw wàcc fi dund gu bari ak kii bari jox ko waa Touba ca kanam ñu jébal ko jundatoon li ma nasomoo boo demee ñoom laaj leen ndax état def na wala dugg si ndox mi boo àggee ñoom duñ la wax déedéet est-ce que xam nga benn affaire ci jamono yooyu la leen Cheikh Mouhamadou Mountakha wax ni leen yaakaar ji ma tey maa ngi koy am si yéen ci ñoom waa Pastef waaw pour wax ñoom waa Pastef sax ñi yore nguur gi ñi yore nguur gi waaw ñi yore nguur gi waaw parce que Pastef moom nekkul ni mooy gouverner déedéet ok tubaarkàlla gars yi gis ngeen ko gars yi sànni xeer ñooñu nag maa leen di baal Baye Zal Dieng moom am na xam-xam Sénégal moom boo waxee ñu boole la fenn waaw commencé nañ ko léegi de maanaam boo waxee rek ñu boole la fenn foofu nga wax safaan ba wala nga wax li négatif mais faaw ñu dëkkal la fenn mais teewut yow waxal li nga sentir man li ma sentir laay wax ku wax feeñ man li ma sentir laay wax